mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell nuyoo bu ëpp doole ci lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi jiital ci suñu nuyoo boobu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ci jiital nag Sëriñ Muhammad Muntaxa Mbakke ibnu Sëriñ Basiiru ibnu Cheikhul Xadim mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci doole Cheikhul Xadim. noonu rek lañuy ñaanal ki fi wuutu Cheikh Ibra ci kaw suuf di Sëñ Moodu Mbenda Fall mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci doole Cheikh ak mboolem ko sant Mbakke ak mboolem ko sant Fall ak mboolem ko jóg di liggéeyal lislaam ni ko suñu borom waxee wa'tasimu bi hamdillahi jamia. kon ñëpp dugg nañ ci nuyoo boobu di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne bis bu jot ñu ngi ñiy teewlu ci talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ko ak Sëñ Xaadim mu baax mi ci darajay Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Xaadim Cheikh Ibra ku yéeme la. Cheikh Rafal nag lépp lu mu jëf mbaa mu wax mbaa mu liggéey ko na ko jaam ñi ñëpp xam ni ci alxuraan la ko teg ndax Cheikh Ibra daa waxoon seen Bamba Cheikh Ibra daa waxoon seen Bamba alxuraan ba mu daj aay ba ne seen Bamba wax ne li tax mu jug waaye man Ibrahima Fall maa jëf li tax mu jug. kon Cheikh Ibra jébbal gi nga xam ni moom Cheikh Rafal dañu koo jàngal ba képp koo xam ne yaa ngi aju ci Cheikhul Xadim ni Cheikh Rafal def noonu rek ngay def te Cheikh Ibra kat dafa am ku ko nuróole ci lislaam moom Cheikh Ibra ndax suñu maam Ibrahima xalilullaahi moom kat sama borom moo ko joxal boppam ndigal nee ko Ibrahima jébbalul ci man. Ibrahima xalilullaahi ni ko suñu borom waxee mooy nan is xaala lahu rabbu aslim dane ko yow Ibrahima xalilullaahi jébbalul ci man. Ibrahima rok raam toogul ci sées toogul ci lal toogul ci karo ci suuf la Ibrahima xalilullaahi sukk daan ne sama borom xaala aslamtu li rabbil alamin yow yàlla mi aji bind bindee fii yëpp jibbal naa la sama bopp. Ibrahima kat ba mu defee loolu ci digganteem ak boroomam ndax Ibrahima da kaa yamale foofu déedéet kon loolu rek a tax ngay dégg Sëriñ Saaliw mu Cheikhul Xadim di wax ni duma fekk la yàlla yaatal ma koy xatal man Saaliw. déggal Ibrahima dafa ne waaw Cheikh bi haa Ibrahim baniya wa yaquba ya baniya inna allah istafa lakum diinum fala tamutunna illa wa antum muslimun. booba Ibrahima ñett la àndaloon mooy Ismaila Isxaaqa Yaquba mu ne leen yàlla wàcce na diine jébbal diine goo xam ne ku jëlul sa bakkan jël sa alal jël sa doom jébbal ko yàlla ne la wóor ni sa diine wérul. ci la ñoom Ismaila ak Isxaaqa Yaquba ñu rok dem jébbal seen bopp seen maam. kon ku ne la sukk ci nit ne ko jébbal naa la sama bopp ku ne la kenn waru koo def xamul lu muy wax ndax Ibrahima kat Isxaaqa Yaquba ak Ismaila ba ñuy rok di jox seen maam seen bopp te kooku kat nit la di Ibrahima xalilullaahi
ana lan moo tax sama borom ne Ibrahima jébbalu ci man dafa bëgg a toj xool ku mu war a liggéeyloo ndax kat dafa am lu mu ko war a liggéeyloo moom borom bi subhaanahu wa taala muy kaaba gi ba Ibrahima jébbaloo ba noppi sama borom xam ni la ma bëggoon lépp am naa ko ci Ibrahima ci la tàmbalee wàcce kaaba gi ni mu war a mel yépp kon nag foofu rek la ñuy teg suñu baaram seen mbokk seen xarit Baye Omar mu Baye Ndiaga Diop moo leen doon may talaatay Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baab Muridiina di ñaanal sama sëriñ bu baax di Baye Ndiaga Diop yal na sama borom gën a yokk leeram ci daraja seen Cheikh Fall Baye Góor ci daraja seen Modou Moustapha Fall Cheikh seen Moustapha Diop mi nga xam ne moo ko wuutu di xalifaam yal na sama borom kàttanal sama borom li bàyyi fi yépp mu doon liggéey bu rëy yal na ko àggale ci jàmm te ku ñu war a dégg la ndax Baay dafa simmeeku ci jëmmam kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba beneen talaata ci doole Cheikh